Wow, salam alaikum téléspectateurs Ira TV ñëwaat nañ tay ji ci suñu émission xaware keur lati fay Sidi Bara Sam nuyo na sank def na vraiment trois morceaux yo xamanteni ku ko dégg xamni ndaron la liñ nane lo doonu talibiyam do doon serñam Sidi Bara doono na way jang na way magam ma ñoomi dubé kat bi ta mo mari sama ñaga ni ci xanj ñu jaraf jangal nako way ndax sama fatiliko man ñami di mekkati moy ki ñëk indi bongo fi ci nakal moy grand frère am bu bokku nday ak bay suma sa ñew suñu kër comme sama papa magam la bu extra de nan ana amari bis def nako sa mak alaaji fay genn dañ ana ku rew ki wax nan amari diko salal jiko sa mbappal ko bu ko laal koku sama rak la may sa du ko fatte mukk yalla ko yalla yeureum yalla ko yalla jëgal ay bakaram xarit aljana ngolim julit koku may man ñom me du mekkati gitaw mo mari sama ñagam ci xanjam jaraf mom la ñu gëss ma yor bongo bo gisé ma ñobé rek gis nga Sidi Bara ben lañu ño bokku nday bay way dañu mel ay cheikh Sidi koko ko inspiré ba mo mëna way kan Sidi Bara dañu lay bëgg laaj tay ndax way dañ koy donn wala dañ koy jam waw asan lolu bo mako laajé dina ci sawar waw donno forna torop té yi dëgg la wayé way dinañ ko donn mais nak jang ko dal mom lu wër la tarbiyu ko waw man dama ko jang dama ko donn ba paré wolbeutiku top ci ndanan yi nak waw ba ñepp sax dañoo defani man bongo rek lay liggéey ndax lolu bobu mangi tarbiyu ku ci mel yow Assane Fay di ndanan bu kenn detul laaj ci Sénégal ak sama Alhaji Serigne Baye dëgëlo di sama dom mais di sama grand frère nak dëgëlo waaw yeen jappalé ma ñimeloma ak sa badjen bi bokk ak sa baye ben badjen Mbaye Fay wallahi ndaysan muy Mbaye Fay waaw ak Mod Diagne ak ndanan yi fi mëna way ñepp yalla dogal na ku ci jog ba ci Assane Mbou barke yonent bi ku ci jog da ngay sentir Sidi Bara pour and ak mom kon nak yeena ma tokki luma def it duma ko def mbag yu 10 damay jël lepp delo wat len ko njukkel waw ndax lu yeengul la ko yeengal ko upp doole te vraiment ci yeen la roté te ku santu nit do sant yalla kan dal Sidi Bara suma rek dey duwe lolu may way kenn ko don rek yam ca dagn koy jang waw ndax damay faral di wax ni bu don dañ koy ton bi randour moy dakh way ci Senegal deug la waye boko xé ton ba paré nak nang koy jang parce que c'est un travail c'est un métier comme tous les métiers muy way waw yow nak yalla def na don nga ko waye jang nga koy ba mën ko ma sha Allah manay laj Sidi ndax mus ko def album wala def nga single wala fa nga tollu ci say projet dal ndaysan Assane lolou amna solo man nak defaguma album waye defna ben single ga yang koy setan ci YouTube bi aussi yobul nako television yi muy warefu sofor waaw mom la don way legui bo xole mom la commencé waaw sama gaay accompagner ma ci ma dem ci sama rak mu diata mu enregistrer lepp ba pare bolé ko tourner vidéo bi té sonuluma ci lén waaw malay xamal ni nak ñun liggéey bi mi ngi fi inspiration bi mi ngi fi wayé ku fi dem dañ la jappé ya ngi dégg ñuy talal ñepp képp ko xamni sentir nga ñu té man ñoo jappalé nga fexé am suñu coordonnées jappalé ñu ndax ben lam du yëngu té ku fi dem dañ la jappalé waaw Sidi li rek ci jappalé la bok waaw parce que émission bi ngay def tay muy émission xawaré kër la difay deug la diko def ci télévision bu mag bi ni équipe la TV ci jappalé la bok parce que boy sét diaspora bi ñepp ko sétal
te suma baye ci kanam tuti la ci directrice la pro des programmes Arab Fall dina la poser ay questions ko melni ci na dina la poser ay questions ndaysane ko melni maram djeg ba ci sek nanan ba ci pen dinañ la laaj ndaysane fan nga tollu ci ar man nak li ma gëna neex ci sa ar moy légui sénégal xalé yi dañuy mbeugël rek lañuy wéy bëgg na la bëgg nga ma sama yaay bëgg na ko bëgg na sama papa lolu way la mais li gëna am importance ci way moy éducation way buñ koy wax li ci grand chom dan wax way bu diglewul yéttewul nekkul way naxata la man dama nan way la way li gën ci way wa moy message bi jall ci li nga way sam ki sevour ku ko dégg xamné vraiment ya ngi ligue kan di diriger programme Arab Fall ya ka ma amna question moy mëna laaj ci libara ma da di contane lool ma sha Allah ndax Sidi Bara bet na ma lool sax na ndax ko xamone Sidi da ko dal fek muy muy def yoron bongo di and ak mu jaagne def lu neex ma sha Allah tay Sidi ma gis ni xalam da la wër guitar da di lay wër tamam ci sax la ndax tama gi limi waxas ci suuf inspiration bobu nga am dagal dal mo la ko jox ak nga wadjalé ndax ya nga wadjal lo xamné lo yaay songé nga def nak sa album ba kenn dula bet ci ndax li ngay rupp neex na lol ma sha Allah man bet nga ma lolou nan nga ko dundé ak nan nga xalaté mbir mi ba mëna composer ak ñom ba mëna and ak ñom di way xalam ci réew mi la bokk waaw jërëjëf laaj nga lu am solo lolou nga laaj nak mom bala ma ci duggu damay nuyu sama gaay yi nga xamni ñom nga andal mom la andal muy par sen délégué ak Malick Sarr sama mag sama xarit yor ci guitar gi jali mam bu yor xalam gi di rakku badra mu ni ko sa waxe ne sama grand frère bëgg ma ba ñu yolante bëgg ma tek ma place mor ñay jambar japp ci awu bi dëgg la ñom grand pen ak ñepp ma ngi leen di nuyu waye li ci dem ko dama ko jangé way moy lima la wax rek ku jangé ci ndanan bu melni Serigne Fay nga xamni international la Sénégal xamna dag la way wax ma sha Allah fu mu wayé ñepp xamni ki li muy def daf ko jang dag la ku jaar ci ñooñu jaar ci Mbayang Fay jaar ci Assane Fay mi tok du ay beutem mais bo manul ta way ci xalam di nga jaxal ñepp waaw wax deug yaa dafa jafé nak mo tax lolou mom dañ ci bëgg ndax ki la invité tay aha dama la ndana ak li fatali ni ndax ko xam asal li muy def dama bëgg artiste ci adina daal di koy ñew ndax daal di wëssi ko ndaysan ndax day sukkali ar aha ta asal bu wayé nga sétal nga déggu dembu bu wayé tay nga ni tayé ñew waaw deug ba tax na lolou dama ci bëgg suñu mag doju nga xamni fay bërem xamna sëriñ yi di ko waaw invité inshallah ay bu ma jangal way ba tax na daal ñu ngi leen di contaler ak équipe bi nga xamni yeen nga and ak ñoom sama ni jaay je nga xamni momitam mbuba jali momitam ñu ngi lay bëggé ci bay rek ñeneen ñi daali sanni kat ndax ñi tax dañuy bañ rek daali tobu waye contane nañu dafa la aram jeureu fal yow mo li ñaan ku yokku da ngay wañi waye ku wañul yaa yokku aha te yow da ngay yokku ma sha Allah la wala chat directrice des programmes de la TV mo do wax non xana rek gi laaj ci altiné saw ci na pour bu ñaaw ci na no gisé tay gi spectacle au Sidi Bara fi ci la TV ak ban question mo koy laaj wa alhamdullilah sant yalla bu baakha baax am contenté ma tamit bu baakha baax man Sidi Bara ñaari question la am ma lay laaj woy dañ koy doon wala dang koy bëgg ci sa xol diko répété wala li ngay woy dang koy bind diko def li ma ngi nan nafar wala lan man question bo bëggona ci xam daal ndaysan lolu am na solo waaw ndaysan man nak mom yalla dogal na janguma sama jang demewul non mais sunu borom mayna ma xel mo xamni luma xalat ba way ci rek manam bu koru morso bi commencé daw rek bama nek ci bir way wi
ci lay inspiré wo li ci wara tégg lepp lolu moy pare musical waaw lolu yalla defal na moy dégg waaw lolu wax ñax dégg da nga dégg wa légui dama lay laaj tamit manam bo tudun ba xaju bu ci ñu la fëkk fëkk jëgul tepp rek nga mëna yu ko way xam fi nga koy jaar waaw waaw lolu yi dama koy waaw parce que nak dérèt mom bu dé daw ci yow waaw ku juddo ci lingom yaro ci Dakar kenn dul laaj forox ndax tollu deug la waaw deug la waaw